Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta 'alimul hakim. Bokk julli ni bokk talibé ñu leen di nuyu di leen ziaré fu ngeen mëna nek ci adina. Ñaan kaddu yi fekk lañ ci jamm di yeesalat ndokkel ci julliti adina bi yépp ci wéru tedd bi di Ramadan 1442 Hijriya. Junni at ak ñeen témèr ak ñeen fukk ñaar ginaaw gadda yi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari bi ni at ak ñaar fukk benn ginaaw gën ak adna Seyna Aïssa alayhi salam. Ñoo leen ci nuyu di leen ci yaare te leen ci ndokkel fas yéene di ci waat seen jotaay boobu nu baaxoo amal muy jotaayu laa biire innama diinu nasiha muy jotaay yoo xam ne da ngeen koy ànd ak Safina TV ak Seynu Pro di ñaari seen YouTube yoo xam ne fa la ñuy jàllalee waxtaan yi. Dëgmal teef gi itam waxoon nañ ko mooy gis na ni àdduna bi fi mu toll mel na ni wares naa bokk ci li koy tabax. Danañ tabax àddina ba mu daj la ca gën mooy tabaxee ko ak jikko te jikko yooyu yenent yi ñoo ko jàngale borom xam ne jottali ko ayam saa salaam waxoon na ni ak dikkam ngir jikko yi defe di la ko tax innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Kon nag ab julit mënta ñàkk ñu koy fàttali di ko soññ ndax àddina kasab julit la. Bu ko waxee nag du kasab boo xam ne dañ ko ciy tëj ngir tooñ bu mu tooñ wala yooyu waaye kasab doomu aadama ab julit féexul ci àddina ndax dafa am ñu ko yàlla wax ni sañoo koo def. Ab julit sañ ca topp topp bakkanam sañ ca topp àddina sañ ca jëfee ni ko neex sañ ca waxee ni ko neex sañ ca lekk lu ko neex sañ ca naan lu ko neex sañ ca dem fu ko neex. Kon loolu moo tax ñu naan kasab wax ni adduniya si ñu muy wajanatul kaafir ab yéefar nag moom daanaka dañ koo booyal lu ko neex def waaye julit bi nga xam ne nag moom dañ koo nar a fayee ëllëg àddina dañ ko cee def inqiyaat dañ koo tënk ci àddina faaw mu xool li ko yàlla digal ci jëf mu koy jëf di ko di xool li mu ko digal ci wax mu koy wax li mu ko digal ci jëfandiku ci lekk ci naan ci solu ci lépp mu koy bàyyi xel. Kon nekk sasu tool noonu ku ko am ci àddina baax na ci yow ñu lay fàttali faaw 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 moo tax wa zakir ci alquran ak waskur yi bari lool. Ñu nekk ci weeru koor nag waxtaan bi duñ ko ko mën a génnele mukk ndax dafa nekk gan goo xam ni day ñëw ayaaman maadudaatin mu delluwaat mel ne déwén rek lay dél ciwaat waaye saa su dikkee nag kenn ku ne war a fonk ci fonk gan gi te teral ko weeru koor nag kenn mënu koo teralee leneen lul ixlaas mooy ak sellal. Suñu borom deccu biir ay ngëneer yoo xam si moom weeru koor wéete na ko bokk na ci yooyu ngëneer moom dong la ñu dégg suñu borom tudd aw turam maanaam tudd weer tuddaale ci aw turam muy Cheikhul Ramadan. Kon loolu wane na ak màggam tey ji nag waxtaan bi dañ koy jëmee ci moom weeru koor woowu nga xam ne ci la ñu nekk ngëneel yi nga xam ni moom la ci suñu borom def. Alquran wax yenn yi yenn saa salaam sunna leeral ñu yenn yi danaa koy nat nag dina mat fukki ngëneel yoo xam ne mën nañ koo tudd ci Ramadan dana ko ëpp sax waaye ñu limpi rek fukk yoo xam ne loolu Ramadan am na ko ci ay ngëneel ndax undur kayfa fadalna ba'dhum ala ba'din ak innal fadla bi yadillah yutihi man yasha. Walu gënalante moom dafa nekk ci loxoy suñu borom mu way defee ni ko neexee moo bind bis yi gënale leen ajuma di Seydul Ayyam bind weer yi tànn ci ñoom ñeent ñuy weeru xaram yi di Seydul Haram di Rajab sul Iqda sul Hijja ak Muharram def muy ñeenti weer yi nga xam ne ñoom ñoo gën a ëpp woor na tànn Ramadan def ko muy Seydul Suhoori muy sangu weer yi. Kon loolu ci tànn suñu borom gi la nekk ndax warabuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaaru. Kon moom Ramadan moom lañ fas yéene ñëw ci ngëneelam yooyu nga xam ne alquran indi na ko bokk na ba ca njëkk ci la yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàcc alquran. Suñu borom nag jëpp jëf jum jëf bi nekk yow muy jullit ba nga xam ni amul coïncidence maanaam dox rek daje déedéet suñu borom mu jëf lu nekk rek coobarem la ndax dafa xam lépp. Kon wàcce gi mu wàcce alquran ci weeru koor bi muy waxaat aaya bi ni Cheikhul Ramadan alladi unzila fihi alquran huda linnaas wa bayinaat min huda. Kon moom xam na ni am na lu liyee wàcc gi ak weeru koor kon anniversaire alquran ak wàccam ci weeru koor la woon. Kon nag wax na ni itam weeru koor ci la suñu borom subhanahu wa taala wàccuwaat yeneen téere yi ci des yëpp téere yi nga xam si sax dafa wàccoon ci Seydna Aïssa ak Moussa ak Daoud
yoy yep neena ci wér koor la wacce itam ci depp borom xam xam yi bokku na ci ngeeneeli wér koor itam sunu borom dafa def ci bir genn guddi go xamni moko présenter muy laylatul qadr xam ñeen saay sama xani man qama laylatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama batay min dhanbihi ñeen saay sama neena wër koor kuko wor niko yalla diglé bolé ko fagu aw yu jéggal nañ ko la wéss won ci ay bakkar niki non itam ramadan mom laylatul qadr nak sunu borom moko présenter jaglél ko wén sar wo xamni mom rek la ci wax yeen sa ay salam nak mom dako joxañon djundju ko rek muy talwéx wayé téggu ci baram ngir nit ñi mëna xam dëg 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 kañ la wayé nak waxon na dañu wax ni waqat bayyana nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha takunu fil asratil awakhirah fi syahr ramadan faltamisuha fil asratil awakhirah fa innaha witr laylatu i'ada wa 20 aw 23 aw 25 aw 27 aw 29 ni seddel ko mom laylatul qadr mom ci fan yu tole yunus sallam mo wax ni fa innaha witr moy mom ala kulli halin fan bu tole lay don manam du don lu kamil witr la mun nak nang ko set ci fukki fan yek ben gudi ñaar fukki fan ak ben wala gudi ñaar fukki fan ak ñatt wala gudi ñaar fukki fan ak juroom wala gudi ñaar fukki fan ak juroom ñaar wala gudi ñaar fukki juroom ñent nga xamni bobu mo gëna jégé lo ko rété won am ci layatu xadu yo xam ci fofu la ne ko nit ñi také liko li tax yalla neub ko nonu itam xam ngeen suñu bobu naka jék rek mom ay mbiram la ci ëpp da koy lëm loolu itam gëne tawfiix nekk ci ba tax ñi sétlu dëgg dëgg dañu wax ni ikhtilaful ulama wa rahmatuh boro xam wuute gën wuute ci yenn yermane la ndax lool motax tay ñu am ay ngir yu bari am ay yoon yu bari waye yépp ci yalla la jëm té daanaka kenn ku ne gorgolu nga gorgolu ci wét nga fété feñal na ngeen suñu borom feñal ay buntu yo xam suñu borom tejon nako waye kon bokku na ci ngeene di ci la suñu borom def wër koor ci wër koor la suñu borom def laytu qadar bokku na ci ngeene li wër koor tam ci yunus sallallahu alayhi wasallam waxon ni hadis bo xam ci Jabir ibn Abdullah moko solo yeen sa sallam da ca wax ni Jabir da ca wax ni anna rajulan sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa khat ara'aita iza sallaytu salawatil khamsi wa sumtu ramadan wa ahlaltu alhalal wa harramtu alharam wa lam azid ala zalika shay'an a adkhulul janna qala na'am am yenn sahaba bu lajeen sallallahu alayhi wasallam niko sude dama julli samay julli juroom niñ mako digale wor wer koor sax ci li dagan nan la muy wax li ken faratalu gul xeyna aji kon waye muni ma top lu dagan diko jefandiko maytu lu haram te doli ma ci lol dara moy julli na worna jeufna lu ñu digal bayina lu ñu téré ndax na dugg aljana ta doli ma ci da yunus sallam niko waaw lool kon wané na ni wër koor dafa bok ci nga xamné ci ngeenelam jamm bi mënu ko bayyi mukk di am ak mucc da bok ci nga xamné jundu ka yobbu wat aljana la bokkat ci ngeenelam tuftahu fihi abwab aljanna wa tu'alaqu abwab an-nira wa tusaffiru sayatin wa dhalika kulluhu min rahmatillahi bil mu'minin fi hadha sahri muni bokku na ci dañuy tijji buntu aljana yi tejj buntu sawara yi teunk itam setan yi setané ko njabotam ci wër wi batay tam fi hada sahri li kasrati ta'atihim wa iqbalihim 'ala Allah bil a'mal as-saliha li qawli nabi sallallahu alayhi wasallam idha jaa ramadan futihat abwab al-janna wa 'aliqat abwab an-nar wa sufidat as-sayatin sallallahu alayhi wasallam liñu wax ni lu wër la moy sallallahu alayhi wasallam mo wax ni wër ko bu diké dañuy tijji buntu aljana yi tej buntu sawara yi teunk setané jappandil jam yi tam yoonu bax bari wana lu nit sagal bo gisé wéru koor ak ma xamni amna borom bu mu wara delu ci mom gor gor lu wat lool ci tup ay bakaram ci jema def lu rafet man wéru profit wala
makna tanku seytane bobu ñuy wax nak moy nenañ wa makna tasfidu tasfidu llah li sayatin rabitaha wa taqyidaha bil asfat li annaha masdirun li zunub wal maasi seytane dañu xamni nit ku moy rek danaka buñu sété loxu seytane bu ci genn ndax dafa mëna jax jaxal xolu seytane ndax dafa won suñu borom rabbi bima aghwaytani la aqulan lahum siratal mustaqim bokku na ci ngeneel wer koor itam suñu borom da ci goral aw jam ci sawar di manam atta minan na nañ fukki fani mujji loolu la ko jagle te kepp ko xam ci gore nga ci sawar rek ala kulli hal da nga dal duggu aljana motax mu ne ya'taqullahu fihi an-nas minan niran fallahu subhanahu wa ta'ala yatafaddalu ala ibadihi salihin bi an yaj'ala minhum atqa minan nar fi kulli yawm wal itq yakun bi ib'ad al mu'tiq an an-nar wa idqalihi ila al-jannah bokuna ci itam ci ngeneel wer ko yuhab yuhayyi'u Allahu adh-dhurufa al-munasabati li 'ibadati ada'i 'ibada wa dhalika bi hasbi sayatina wa kasrati al-itq min an-nar fi ramadan li qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa yunadi munadi ya ghayy al-qayr aqbil wa ya ghayy sar aqsir walahu atqa min an-nar wa dhalika kull yawm bokuna ci ngeneelam da melne bu jupte rek dañuy aji wote day wo ni yow aji sakku lu bax jegesel yow aji sakku lu bon gatañ lu manam bu wona ngalem da xamni lu bon dañ koy neewal dañ koy teunk teunkale setané waye nak utkatu yu bax yi mom dañuy dal di woni ne ñew leen ndax wéru promotion yi ñew na kon wér la wo xamni ndigal diko suñu borom joxal ndigal du magge suñu borom du yoni wat am yenen te mu ñewat naan wa sawm ramadan fardun wala yoy dedet nopi na ca bam ko waxe rek nit ñepp deg nañ ko kon sa su ne dafa wara gëna yes ci yow te wér wu nek bukk te morom wér ko li moy bu 1442 hijriya kep ko am si magal ko nam ko wara magale mom day delu bu delo day yubale rapport suñu borom bo xam si man la fa waxal lan ko jëf lan ci jëf rek lay wax waye kenn ku ne bëgg nga nak bu deme net li la aw yu net li la ak gor gor kon li lañ indi won tay ci jotaayu fatalante bi di jotaayu labiré ngeen ci and ak sunu technicien bu baax bi di Seigne Moussa Bou ak sen ndongal yi di Moussa Wagi ku bëgg topar na waxtaan bi dem set ko ci YouTube Safina TV de yi nga koy bindé ak Seigne Pro fofu lañ ci yam inshallah ba benen jotaay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baik. Baik, baik.